لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk yi ma bokkal groupe soppey Cheikh Mouhamadul Mahdi Ibrahima Niass gannaaw bi ma leen nuyu lislaam bu sell boobu darsu bi ma leen digoon tey jii ci talaata tey bi tolloog juróomi fan ci weeru octobre atam 2021 dars baa ngi nii ñu ngi koy def nag comme ni ma leen ko waxe woon ci téréef Cheikh Ibrahima Niass bi tudd Rafaul Malaam amman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayidil anaami ñu ànd ak Cheikh Ibrahim tey mu ne wa fil i'laam téere bi tudd i'laam bu ñu fa demee danañu fekk kaana Ahmad rahimahullahu imaam Ahmad yal na yàlla yërëm ko nekkoon na koo xam ne shadidal karahiya sib gi mu siboon ñu tasnif téere yi muy ñu classé téere yi di bind di teg sib gi mu siboon loolu taroon na lool lu tar la xoon moom daal dafa bëggoon rekk bëgg-bëggam kaana yuxibu li doon bëgg-bëggam mooy tajridul xadiis yi mooy xadiis yi ñu peeg ko ba duñ ci laxas dara lu koy xajamal walla luy tax duñ dégg maanaa ba ñu tàqale ko waxi ma sàmb ak waxi ma demba xam ne xadiis moom waxu yonent bi aleyhi salaatu wassalaam la loolu moo tax wa yakkarahu nekkoon na koo xam ne dafa siboon ñu bind ay waxam moom la ko gënaloon mooy buy wax nañ ko déglu rekk waaye jarul di bind def ko delluwaay boo xam ne dañ ciy dellu di ko gëstu di ko xool di ko nafar sib gim siboon loolu nag lu tar la xoon lool lii lañu Cheikh Ibrahima wax mu jëlee ko ci téere bi tudd al i'laam mu wéy ak ñun ne wa nettali na soloo na moom ibnu abdul barr ci sanadam wax joo xam ne mu ngi ko jëlee ci saaxibu Malik ñu askane ko mu nekkoon koo xam ne àndandoo imaam Malik la di waayam di xaritam bu daan nekk ak moom mu tudd Muhammad ibnu Musalama al-Qanabi moom Abdul Barr mu ne waa ji nekk àndandoohu imaam Malik wax na wax joo xam ne mu ngi nii mu wax ne daxaltu ana wa rajulun mu ne man mii de di Muhammad bun Musalama ànd na ak benn waaye dugg ci imaam Malik dugg ci Malik ci ngoon gi nga xamee ne ci la génn àddina ci lañ dugg néegam walla këram biñ duggee fa wajadnaahu yabki ñu fekk ko muy jooy moom Malik waa ji mu ne fa qulnaa lahu ñu wax ko na ko waaw maa abkaaka yaa aba abdallah ana lan moo lay jooyloo yow bàyyi abdallah fa qaala moom Malik tontu leen ne wadattu man de dama bëggoon lenn ne ñu caw ma bépp kàddu baat bu ma mas a wax ci sama dund rekk ñu caw ma ci benn bi yar lii moom bëggoon naa ko ndax bu boobaa bëgguma dajeeg yonent bi aleyhi salaatu wassalaam ëllëg bu ma faatoo mu fekk ne am na lenn loo xam ne maa ko yokk ci sharia bi ko yàlla joxoon mu indil ko jullit ñi bëggoon naa daal bépp baat bu ma mos a wax ci sama dund ñu caw ma ci benn yar ba benn bàkkaar du ma topp ci loo xam ne dañu wax ne Malik mii man Malik maa ko yokk ci sharia bi yàlla joxoon yonent bi aleyhi salaatu wassalaam mu indi ko bi mu leen waxee loolu ñu tontu ko na ko waaw dellul gannaaw rek tuub
mu ne leen loolu nan laa koy defee ci jamono bi ma toll xanaa gisu leen situation bi ma toll fi mu ne li ma fi dese pour ma dem bëreetul manuma fi tuub di jéggalu ba dellu gannaaw ci loo xam ne wax naa ko wala def naa ko ñu ne maa ko yokk ci sharia bi waa ji moom ki doon nettali wax ji mu ne nag jotuñ mën a génn néeg ba sax wala kër ga yàlla dogal rooxum génn ci jëmmam mu faatu ba ay bëtam sax ñoo ko gëmmal delloo kooko bi mu génnee àddina lii la saaxibu Malik bi nettali bu ko defee ki ñu ko indil nag mooy Abdul Barr bi nga xam ne moo ko nettali ci saaxibu Malik boobu lii li muy tegtale mooy gis nga ni ñu fegooxoon bëgguñ yokk dara ci sharia bi bëgguñ ci wax loo xam ne nee nañ dëppoowul ak xadis wala dëppoowul ak alquran ñu wéy ak Cheikh Ibrahim mu ne wa kullu zalika minhum mu ne lii yépp nag ñu jëlee ko ci borom xam-xam yooyu ñu jot a tudd radiyallahu anhum yal na yàlla gërëm leen lii li muy tegtale mooy xër giñ xëroon rek ci peeg sharia bi ak aar ko wuttu ko bëgguñ dara yokk ci loo xam ne jógewut ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak wëttandiku hit def loo xam ne day nekk bunt wala lay bu yombalal nit ñi ñu sóobu ci loo xam ne yonentu terewoon na ko wala wëttandikuloo woon na ko nit ñi nañ ko moytu saxaabaam yi ñëw gannaawam it moytuloo nañ ko nit ñi ne buñ ci tàbbi gannaaw buñ fi jógee ñoom ñëpp bëgguñ ñu def loo xam ne dafay wuuteeg li yonentu doon def wala wax lu wuuteeg yonent bi daan wax lii nag dafay tegtale ne démb peegoon nañ lépp ba mu tegu ci yoon peegoon nañ xadis yi mu topp lante ñu koy nettali na jóge woon ci yonent bi ci ay waxam ak jëfam di ko sàmm ba nga xam ne dara du ci tàbbi lu wérut wala lu dul xadis loo xam ne waxi ma Sàmba la wala waxi ma Demba ñu jaxalse ko waxi yonent bi loolu muccoon nañ ci démb ba xadis yi yegg si ci jullit ñi xabaar yu wér yi it yegg si ci jullit ñi te xadis yooyu nga xam ne peegoon nañ ko ba mu wér ñu jëlee ko ci yonent bi ci ay waxam ak jëfam bokk na ci xadis bii ñuy nettali si nga xam ne Abu Hurayra moo ko soloo mu ne taamalu haadihi l ummatu burhatan bi kitaabillah mu ne xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam dinañ jëfee li nekk ci téere bii muy alquran ab jamono ab diir naka noonu it dinañ jëfandikoo sunnatu muhammad alayhi salaatu wassalaam ab jamono wante dañuy dem ba jëmmi jamono nag ñu teg fa ñaar yooyu ñaari balluwaay yu am solo yooyu ci sharia muy alkitaab wa sunna ñu def lan ñu teg ko fa jëfandikoo xalaatuma Sàmba wala xalaatuma Demba mu ne jamono buñ defee loolu nag fa isa faalu buñ defee lu mel noonu nag faqad dallu réer nañ wa addaloo te dañu réeral ñeneen danañ réeral ñi leen di topp ci seeni jëf ak seeni wax dañu réeral ñi leen di déglu hit ci seeni wax jamono bu ñu tegee sunna fële teg alquran fële di jëfandikoo xalaati ma Sàmba ak ma Demba ñooñu réer nañ te danañ réeral ñeneen lii Abu Hurayra moo nettali xadis bi mu bokk ci xadis yu wér yooyu mooy li Ibnu Shihab nettali moom it soloo ko mu ne jëlee nañ ci Umar ibnu al-Xattaab radiyallahu anhu mu nekk ci kaw minbaram wax ji di xutba ne ayyuhan naasu yéen nit ñi ñépp ne tekk déglu ko mu ne iyaakum wëttandiku leen moytu leen wa raaya di jëfandikoo xalaatuma Sàmba wala ma Demba mu ne lu tax ndax kat li fi yonent bi waxoon ak jëfan ko mu ngi fi te moom nekkoon na koo xam ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa du wax ci coobare boppam yàlla moo ko daan waxyu di ko jàngal di ko xamal di ko wan muy gis di ko jàngal muy xam
kon loolu mu waxoon ñu ak loola mu jëfoon mu ngi fi buñ jëf waxi ma Sàmba wala waxi ma Demba sukkandiku ci xalaat yooyu nga xam ne ci keneen la jógee kudul yonent bi buñ ko nangu mu ne ndax wax yooyu jógee ci ñooñu xalaat yooyu ci ay njortu dong lañ ko tabax ak ay xalaat yoo xam ne dara sukkandiku ci alquran wala sunna wa qaala mu wax moomu Omar ne iyaakum wëttandiku leen moytu leen bu baax wa asxaaba ra'yi ak borom xalaat yi bu ngeen leen déglu di jëfee seeni wax wala di jëfee seeni jëf lu tax mu ne fa innahum aadaau sunnan ndax ñoom ay noonu sunna lañ xadiis yi gëlëm na lëndëm na ci ñoom mënuñ ko dégg mënuñ ko mokkal mënuñ ko xam ñu ne ko fa ñukk teg ko fa ni yàq bu naqari fa qaala ñu wax nag bi ra'yi ci xalaatuma Sàmba wala ma xalaati ma dem wala seeni xalaatu bopp fa dalloo ñu réer nag wa adaloo ñu réeral ñeneen bu ngeen nangoo bokk ci ñooñu ñuy réeral loolu lu Umar ibnul Xattaab wax ci kaw minbar ba Ibnu Shihab nett li ñu ko ba léegi ñu ànd ak Cheikh Ibrahim mu ne wa bi haasa ci lii nag ñu jot la gaaral taalam ci ngay xamee yow mi topp li may bind ak li may wax misdaaqa maa ruwiya fil xadis dëgg-dëgg li nga xam ne solo nañ ko ci xadis comme ni nga xamee ne kama rawaahu Sanusi fi iqaasil wasnaan comme ni nga xamee ne boroom xam-xam bi tudd Sanusi nettali na ko ci téere bi tudd iqaasul wasnaan mu wax ne an al ilma thalaatha mu ne xam-xam ñett la ñetti xeeti xam-xam rek moo am benn bi mooy aayatul muhkama aaya buñ xereñee yàlla wàccee ko ci alquranul karim aw sunna qaa'ima wala sunna su taxaw yonentu jëfee ko waxee ko jëfee ko aw farida aadila wala farata bu mànd boo xam ne yàlla moo ko farataal ñetti xeeti xam-xam yi moo am mu ne wala adri na xawma nag fa xayra haasi salaasa leneen lu dul ñett yi ñu tuddee ko xam-xam man xawma ko leneen lu dul ñett yi buñ ko tuddee xam-xam loolu réer dong la boo xam ne jógee hut ci yàlla jógee hut ci yonentam bi alayhi salaatu wassalaam muy Seydina Muhammad jógee hut ci li yàlla wàccee mu nga jógee ci leneen loo xam ne yàlla wàccewut ko mu nekk ab téere wala mu sant ko yonent bi mu andil ñu ko te yàlla moomu moo ñu wax ci alquranul karim ne ittabiu ma unzila ilaykum topp leen li nga xam ne wàcceef nañ ko ci yéen te loolu maa ngi ko teg ci loxo yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu andil leen ko moom mi nga xam ne moom lañu yàlla joxoñ nañu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana donc kon lii mooy xam-xam ñett yi wa qaala Sanusi Cheikh Ibrahim mu ne Sanusi wax na wax ji ñu bëgg a nettali si te mu ngi ko fekk ci lan charxu siraatul mustaqim bi nga xamee ne Cheikh Abdul Haq Dahlawi moo ko leeral bind ko wax jam fa fekk mooy ne iza wajada taabiul mujtahidi mu ne ki nga xamee ne day topp aji góor-góorlu ji bés bu amee xadiisan saxiixan xadiis bu wér bu jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mais xadiis bi ne dañoo fekk mu xaalifan li mazhab yi dafa wuuteeg ngëru ki nga xamee ne mooy góor-góorlukat bi mu topp mazhabam la ca nekk dafa wuuteeg xadiis bu wér bi jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bu boobaa nag waa jooju nan lay def ndax dafay topp xadiis bi jógee ci yonent bi te wér wala daf ko fa daan ñukk topp li nekk ci mazhabu kim topp loolu mooy question bi lan lay def mu ne fiihi ixtilaaf mu ne nag foofu wuute am na ci indal mutaqaddimiina ci ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon boroom xam-xam yi fi jiitu woon démb wante li ñu wax nga xam ne ñu ngi koy nettali mu ne qaalu wax nañ ne li anna al matbuuca wal muqtadi bihi al xaqiqi
huwa annabi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñu ne ki nga xamee ne moom lañ war a topp dëgg nga xam ne moo xeeyoo topp ci dëgg-dëgg moo xeeyoo ñu roy ko ci dëgg-dëgg mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam keneen ku dul moom kooku toppekat la war a doon rek waaye waruñ ko topp mu ne buñ xamee xam-xam bu wér ak wax ju wér ne lii mu ngi jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon fal mutaabaatu li gayrihi gayru maaquula kon topp keneen wala leneen lu dul waxi yonent bi wala ak keneen ku dul yonent bi loolu xel waru ko nangu xel mu sell warta nangu loolu abadan mu ne wa haadihi tariqatul mutaqaddimina mu ne lii mooy yoonu ñi fi jiite woon démb kat mag ñi fi nekkoon démb lii mooy seen yoon kon gis nga mbir mi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam comme ni ma ko waxee sànq rek ci aaya boobu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana Cheikh Ibrahim nag mu ne wal muallif mu ne taalifkat bii nga xam ne moom it moo tudd Majduddin Ash-Shirazi yi nga xam ne moo bind téere bi tudd Qaamuus moom it lam tànnoon démb mooy yoon bii nga xam ne moom la mutaqaddimiin yi tànnoon ndax loolu la wax ci téereem bii ci ubbeekaay ba loolu nga lañ fay fekk buñ ca demee mu wax ne al ictimaadul kulli muy sukkandiku dëgg-dëgg gu mat sëkk buñ koy def nañ sukkandiku ci li wér jógee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu de moom la wax moom taalifkat bi tudd Majduddin mu bind ko ci téereem bi tudd Qaamuus yoon bi mu tànn magi démb yi moom lañ tànnoon ñoom it te mooy yoon bu wér bi Cheikh Ibrahima nag mu ne lii Sanusi toxalee ñu ko indil ñu ko jëlee ko ci Abdul Haq Dahlawi mu ne loolu mooy li wér te jàpp na ne Abdul Haq mii kat kenn la ci ilimaanu ngërëm Abu Hanifa ngërëm Hanafiya bi te Abu Hanifa indi woon ko fi kon mbokk yi lii moo doon suñ darsu bi tey seen mbokk Oustaz Ibrahima Thiam doon leen ko defal ci téereb Cheikh Ibrahima Niass bi tudd Raf'ul Malaam amman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anaami yal nañu yàlla may dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.